جعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرة نوير وقلبي أرسدا xada fakk xabala xada basta fadala fa durr wala wa naf ujaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm. mbokk yow mi nga xam ne danga ne sa soxna dafa fay wala dañu bëgg a nangu sa soxna ci ngir lan ngir ëpp la alal wala déedéet danga nekk ànd ak soxna ba yàgg nga financé ko xaalis bu nekk wala yow sax soxna si nga nekk ak benn góor mu lekk sa alal ba mu jeex bëgg laa woon gannaaw dem ngel la waay defal lii bu la gisul du nelaw du lekk du naan ci kattanu sunu borom. duñu nekk di leen wax bu leen ci caaxaane ku ci nekk fu sa xel tollu rek waaye lépp lu ngeen fi taataanee rek yal na yàlla def ci barkeem. yow mi bugg a dem ci groupe université asrar bi bàyyil ma message te nga gàttal ko ba ma envoyé ñaari message duma ko lire ba ma envoyé ñetti message dama lay bloqué. bàyyil ma benn message nga wax ma sa tur ak sa sant ci kàttanu sunu borom nga wax ma groupe université asrar ca nga bëgg a dugg incha allah dinaa la fa dugal. ana lan ngay def dangay bind xawaatim murabba bi fala maray naxu bi ba pare nga dugal turu ki nga xam ne ci boppam moo la woon gannaaw te dem. bu dee sa soxna la nga def ko téere takk ko ci buntu néeg bi. bu dee sa borom kër naka noonu nga bindaat ci beneen bu mel noonu bu ko defee nga sangu ci incha allah boole ko parfum bu neex nga déglu pendant ñetti fan incha allah waaw dina doxaat solaat dallam doxaat ba ñëwaat yow incha allah waaw yal na yàlla def ci barkeem. ngeen abonné tey partager vidéo yi. damay faral di def vidéo yi nag ci pulaar di ko def ci wolof waaye damay xool ñi ci ëpp dem rek ak partager bi bu ko defee ñu continuer ci langue boobu. waaw géej nañ ko def ci pulaar bi waaye occupation yi ñoo bari di jégalu sama mbokk alpulaar yëpp waaw.